واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. ñi wax ne Touba amul ay école amul ay daara ba kon ni ñuy defee université loolu laa bëgg a leeral xamal leen ne Touba daara mosu fee ñàkk ndax Touba ci boppam daara la sëñ Touba bi muy sañ ci dëkk bi daara la ko defoon jubluwu coon ab dëkk kese waaw dëkk la boo xam ne jàng ak jàngale kese moo taxoon mu def ko gis ngeen ba mu demee ba nga xam ne gis na ne njàng mi ak njàngale mi ngi bëgg a rax ñeneen bëgg cee dugg la fi jógee dem Jolof ngir xam ne mbooloo mii fi egsi mënatuñoo ànd ak loolu mënut a ànd ak jàng loolu nag kon loolu yàgg na lool Sëñ Tuubaa ba mu jógee ngir taxawal lii muy taxawal muy système bi mu doon def moo tax mu nanguwutoon jaxasoo kenn fu muy nekk moom dong moo fay nekk fu muy nekk moo ki taalibeem képp ñoo fay nekk ngir bañ ñu jaxasoo ñeneen bay dugal ci seen bopp wala dugal ci seen xel leneen lu bokkut ak moom li muy def ci ñoom loolu moo taxoon mu sañ ci dëkk bi moo taxoon mu sañ ci mu dem Jolof moo taxoon itam dëkk yi mu sañ ci yëpp ngir doxal loolu ak defar nit ñu mel noonu loolu rek taxoon mu def ko loolu it mooy dox di dox ba egsi ci njabootam sëñ Modou Moustapha gis ngeen maam Thierno Birahim bi mu demee ci géej gi moom la bàyyee doxin woowu muy jàngale sëñ Mor Diarra sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk dafa amoon wet gum la féetale ci manhaj boobu nga xam ne moo ko taxoon a jóg nga di ko doxal sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ngi alxuraan ji maam Thierno Birahim yor wàllu xam-xam bi ak mook sëñ Mor Diarra yor wàllu xam-xam bi Cheikh Ibra Fall ak ñeneen ñi ci des itam yor wàllu tarbiya ak liggéey ndax manhaj dafa war a nekk saamil war a nekk jàng rek da ngaa war a jàng waaye da ngaa war a liggéey da ngaa war a xam ni ñuy liggéeyee waaye jàng rek wut sa na mu xewe woon bu njëkk jàng rek wut sa kaala daal di doonab sëriñ daal di doonab sëñ daara déedéet loolu sëñ moom buggeewu ko noonu dafa bëgg nga jàng ba am xam-xam ni sëñ Fallou waxoon sëñ Fallou daanaka manhaj sëñ Tuubaa bi ci ñaari kàddoom yooyu waxaale na ko ci biir day wolof rek buñ ko tëggoon ci arab nga gis gaa yi fonk buñ tëggoon wax ji ci arab rek nga gis ñëpp fonk wax ji waaye nit ñi dañoo dem ba nga xam ne loo wax ci wolof kenn dootu ko jox xiima ngir xaw a xeeb seen bopp tuuti li mu doon wax ne maam Thierno daf noo jàngal bañ ne ar mu yarnu bañ ne nër ak am solo ñaari kàddu yooyu jàngal nit ba mu ne ar nga yar ko ba mu ne nër ba mënatu la def lu bon loolu jàng rek du ko def de ñaar yi day ànd mu doon sotti tarbiya ak taalim ñaar yooyu la sëñ Fallou bëgg a wone kon loolu mooy manhaj sëñ Tuubaa manhaj boobu nag mooy dox ndax gis ngeen ñu jëkk ñi nga xam ne jaaruñ ci manhaj boobu ñooñu ñu ci bari bañ jàngee ba noppi gis yéen di ngeen li nit ñi nekk ay xale dégg ngeen liñ daan tuddee ay laawaa nag liñ daan tuddee am po moomu am po la mu doyoon waar moo xam ne da ngay jàng alxuraan ba mën a alxuraan di ko tari nga xam ne jekku nga ko côté bu ne waaye da ngay wateef goo xam ne ku la gis da ngay mel ni mbërëm làmb di sol nii mbëri làmb yi mel rek la kaa ngi meloon waaw di dem ci géew yi di takk yu kenn xamul mel noo xam ne mënuñoo xalaat ne nit mën naa jàng Qur'an téereb yàlla bu am solo bii jàng ko ba noppi mel nii kenn mënutoon a xalaat loolu buñ la waxee ni nga xam ne ni lañ doon def kon nga xam ne ñooña wax dëgg yàlla jàngoon nañu waaye dégguñu woon yaruñ leen ci tarbiyewuñ leen ci واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.